Medina Cheikh, Medina Cheikh, Medina Cheikh TV, chaîne de lumière. Medina Cheikh, Medina Cheikh, Medina Cheikh TV, chaîne de lumière. Medina Cheikh TV, Medina Cheikh TV. alhamdulillahi ci leer gi nu sang bi. Asalaamaaleykum sunu mbokk téléspectateurs yi ñuy suivre ci Medina Cheikh TV, votre chaîne de lumière, votre chaîne qui vous dispense l'information utile. ñuy àndaat ak yéen toujours ci seen émission religion et spiritualité d'un immigré, et ñu ngi nekk toujours ci bërëb bi di Medina Cheikh Tidiane Chérif. àndaat ak fi rek mbokku taalibe yi nga xam ne ni ñu ngi jóge fu ne ñëw fii rek pour teewee ci mawlud bi nga xam ne ni ñu ngi ko fi waajal. et tey nag ñu ñëw invité waat benn soxna ci sunu plateau di ko dalal ak jàmm ci plateau bi, di ko wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. maa ngi am mbégte lu rëy di ñëw di wuy seen plateau bi. man la soxna Rama Pouye, maa ngi dëkk France, donc ñëwoon tey ci événement bu rëy bi nga xam ne mooy Mawlud an-Nabawi fii ci Medina Cheikh Tidiane. macha allah, donc soxna Rama Pouye, ñu ngi lay remercier d'abord si accepter bi ngeen accepter invitation bi ak votre disponibilité et tout, et di leen commencer d'abord di leen dalal ak jàmm si bërëb bi nga xam ne ni yéen a ngi jóge ba France ñëw fii uniquement rek pour teewee si mawlud bi nga xam ne ni ñu ngi koy def fii ak seen guide bi nga xam ne ni mooy Seydi Mouhamed El Cheikh. et donc xanaa rek ñu dugg sans tarder, ngeen may ñu rek ñu poser leen quelques questions. donc dañuy commencer d'abord, yéen a ngi nekk France di fay évoluer, et ñu bëggoon leen laaj rek parce que da ngeen jóge seen dëkk bi di Sénégal dem France, te itam di ko xool foofu fekk ngeen fay nit yi nga xam ñu ngi dund yeneen religion yu bokkul ak religion bi. ñu bëggoon leen laaj rek ngeen wax ñu tuuti ci relation bi nga xam ne ne am ngeen ko wala yéen a ngi koy doxal ak ñi nga xam ne ne yéen a ngi dëkk ak ñoom foofu te ñu am yeneen gëm-gëm yu bokkul ak yéen yi nga xam ne ne mooy seen gëm-gëm. soxna Rama, bu ñu duggee ci vifu question bi mooy ñun ñi nga xamante ne ay émigré lañ, naka la ñuy dundee ak suñu mbokk émigré yi nga xamante ne ñoo nekk ca bërëb ba ñu nekk ñun di France, te bokkuñu ak ñun diine, tey bokkuñu ak ñun pas-pas, wala bokk nañ sax diine wala bokk nañ sax pas-pas. naka la ñuy évoluer ak ñoom? waaw macha allah, xam nga tukki dafa nekk lu nga xamante ne ñetti chose mooy tax nit di jug di tukki. da ngay tukki ngir alal, wala nga tukki ngir xam-xam, wala nga tukki pour ñaar yëpp. macha allah, donc nit ki bu jógee bay dem di tukki am bi en fait pour alal bi wàllu richesse la, mun a nekk richesse aussi spirituelle. donc bu ñu jógee bay tukki xam nañ ne fa ñu jëm dinañ fa fekk yeneen culture, dinañ fa fekk suñuy moromu doomu aadama yoo xam ne déplacé wu nañ ñoom tamit ngir ñëw wut si comme ñun. macha allah, ñooñu nag bu ñu dajeek ñoom ci bërëb nii rek la ñu mun a def, rafetal jëm si ñoom, rafetal suñuy diggante. xam ne ñun li leen tax a jóg moo ñu tax a jóg yërëmante, waaye tamit accepter nit ki ci melokaanam ak nekkinam, nangul leen seen façon de faire, waaye itam fexe ba am ak ñoom des relations d'amitié. c'est-à-dire di nga dajak kenn mu nuyu la laaj la mbokk fan la, tu es de quelle origine, yow tam nga ne ko tu es de quelle origine, ngeen daal di waxtaan, foofu buntu ubbeeku na. donc li may nekk man ak sama mbokk ñi nga xamante ne ñoom laa dajal ci réew mu ma nekk mooy de très bonnes relations laa am ak ñoom, parce que gis sama principe mooy li ma bëgg, li ma expliqué léegi nii. donc soxna Rama Pouye, comme ni ngeen ko waxee, relation bu baax ngeen am ak ñi nga xam ne ni yéen a ngi dëkk ak ñoom foofu. et mais est-ce que mën ngeen ñu ñëwal tuuti ci côté intégration bi, comme nga jóge fii dem foofu, ci wàllum intégration bi, est-ce que di ngeen fa vivre ay marginalisation, ou bien mën ngeen ñu expliquer tuuti ci côté boobu. boo jógee sa dëkk di dem ci dëkku keneen, boo demee di nga fa fekk beneen culture, ñoo xam ne xëy na yeneen religion la ñu amee, yeneen mode de vie, yeneen us et coutume. donc boo ñëwee ci dëkk bi, la première chose à faire mooy casser le barrage du langage, maanaam nga dog sa diggante li nga xamante ne moo war a tax nga mun a am proximité ak peuple bi, te mooy surtout la langue. da ngay fexe nga jàng seen langue, nga mun a communiquer ak ñoom.
soo jàngee seen langue ba pare boo mënee communiquer ak ñoom di nga jéem a xam ñii lan mooy seen façon de vivre lan mooy seen ay règlement parce que dëkk bu nekk am na règlement de ce fait nga accepter règlement yoo nga xam ne tëral nañ ko mu ay loi te bu nga xamante ne du yàq dara yow ci sa religion te du yàq dara ci sa principe aussi waaw ñi nga xamante ne yaa ngi dund ak ñoom mu say voisins de proximité ñooñu nga fexe am ak ñoom une relation relation ne dafay faciliter yéen ñaar seen communication tu me suis voilà léegi loolu dafay tax seen diggante daal ngeen mun a jokkoo mun a wax moom mu ñemee la pour ñëw ci yow waaye pas yooyu ki ko war a njëkk a def mooy ki jóge dëkkam ñëw parce que boo ñëwee fekk si leen ñoom ils ont peur kii ñëw fekk leen xamuñu kan la xamuñu lu mu doon dund dëkkam xamuñu ndax est-ce que c'est une personne saine ou déet waaye kooku moo war a prouver ne moom dafa ñëw pour intégrer bokk ak ñoom dund ak ñoom bu ko defee ñoom dina dem ba nga xam ne sax dañ leen di accepter facilement ci seen biir ba ñi nga xamante ne nanguluñ ko ñeneen ñi sax ñu far nangul leen ko ñoom lu mel ni ay julli ci place boo xamante ne duñ ko nangu loolu relation bu ratax moo koy permettre am na ci ñu nga xamante ne ci entreprise yi ñuy liggéey seen entrepreneur yi permettre nañ leen pourtant ñu julli fa loolu li ko waral yépp ci début bi la ci relation bi la travailler relation yi et aussi installer la confiance. donc soxna Rama Pouye ñu ngi lay remercier bu baax ci réponse bi yaatu bi donc souligner ngeen ci itam point yu important muy affaire confiance bi et tout et ñu bëggoon ñëw rek aussi ci par exemple seen religion bi nga xam ne ni ci ngeen nekk est-ce que mën na nekk poids quand même dans le processus d'immigration. boo gisee ci information yi ak li ñuy dund zaman yi ñu toll c'est pas l'islam qui a un poids. waaye c'est la façon de voir que les autres ont sur l'islam loolu finalement mooy dem ba métti ci jullit bi mooy dem ba dis ci jullit bi pour mu mun a dund diineem correctement donc oui ça peut être un facteur bu nga xamante ne dafay bloquer jullit bi ci wàllu intégration te loolu yëpp aussi il y a une histoire derrière ça. Merci encore vraiment si réponse bi et tout et mais su ñu ñëwee ci côté diine bi on voit que vous êtes une femme. Vous évoluez dans la tariqa Tidjania et itamit ñu bëggoon leen laaj rek te itam immigré ngeen ñu bëggoon leen laaj rek nan ngeen di dundee seen tariqa en tant que femme spirituellement noo leen di dundee seen tariqa enfin en tant que femme immigrée. waaw ñun ñu ngi dund suñu diine ak suñu spiritualité aisément sans aucune entrave ñoo ngi julli suñu waxtu juróom période bi nga xamante ne nekkuñu ci période boo xam ne xat-xat dafa am. ñu ngi def suñuy lazim ak suñuy wasifa buñ ko mënee def mbooloo ñu ngi dem di ko def ku nga xamante ne aussi dafa nekk ci dafay liggéey nekk employé quelque part bu wàccee dina ñëw këram def ay farataam ba mu mat parce que situation oblige waaw ñu ngi def suñu kem talaay kattan pour dund suñu diine ak suñu tarixa à 100% ou à 1000% même te loolu yëpp ci pas-pas lay aju rek. macha allah. donc soxna Rama Pouye ñu ñëw rek fi ngeen terminé muy ci wàllu bu am solo muy wàllum pas-pas ndaxte gis nañ ne que ni quand même da ngeen jóge seen dëkk muy France ngeen jóge foofu def déplacement des milliers de kilomètres ñëw ba ci bërëb bi di Médina Cheikh Tidiane pour teewee ci fi li nga xam ne ni mooy Mawlud Nabi bi 2020. fekk fi ci itam ki nga xam ne mooy seen guide religieux di seen guide spirituel di Seydi Mouhamed El Cheikh ñu bëggoon leen laaj rek tuuti d'abord ci seen guide boobu di Seydi Mouhamed El Cheikh ak aussi soo leen ñu mënee wax ban apport daal la leen defal ci seen dund bi ngeen ko xamee ak léegi. ñun dañu nekkoon en cheminement spirituel di dund benn spiritualité boo xam ne comprendre ñu ko. ñuy wër ci livre yi di xool lu ñuy dund nii ak questionnement yi nga xam ne ñu ngi koy laaj ci suñu bopp lan la qu'est-ce qui nous passe ndax xamuñu lan moo xew ñu ngi soxlaa di wër daal benn chemin boo xamante ne xamuñu chemin bi ban chemin la loolu mooy li ñuy wax le voyage spirituel boobu nag comprendre ñu aussi voyage spirituel la mais quand même ñu ngi koy dund di niñ doon chercher rek ci livre yi di lire yenn écrit ci wàllu tariqa cheikh ndax boobu fekk na ñu jël yor dit aussi la kan mooy Mawlaay Cheikhu Tijaani pour benn bés nag ñuy xool ci internet bi ba yem ci waxtaan ñuy déglu waxtaan yu intéressant ñu am lu ñuy yëg ci suñu ruux loo xam ne mënuñu ko expliquer ndax yëg nañ ne ñun li ñuy déglu mu ñu am lu mu ñuy apporter ce n'est pas comme avant bu ñu daan déglu wala ñuy lire yenn écrit yi am na lu muy def ci ñun ñuy continuer di xuus ci biir waxtaan yooyu di gën di chercher ci biir internet mu ñuy gën a intéressé
waaye ñuy gën a am attraction ci wax yi xamante ni mu ngi génn ci benn gémmiñ bu tedd te xamuñu kooku mooy kan ndax mosuñu ko gis mosuñu xamuñu fan la dëkk waaye li muy wax daal intéressé nañu waaye ñuy déglu ba yem ci mu waxtaan ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Seydi Ahmed ñu jàng ci moom bu fekkoon ne dañ koo sopp 1000% dem na à l'infini pour cent ñu yëg ci amour bu nga xam ne c'est exponentiel mënuñu ko expliquer waaye ñu gën a intéressé wu ci jàngam mu ñu jàngal yonent bi ca leeram na mu bawoo ci leeru yàlla mu nga xam ne mu bokk ci yàlla te loolu uluhiyat lañ koy tuddee te ñun mosuñoo dégg loolu lu ni mel mosuñu koo xam waaye ruuxu yonent boobu leeram boobu génn ci yàlla na mu juree beneen ruux muy benn ruux bu send nekk ñaari ruux muy Muhammad kal Ahmad kal Muhammad mu nekk explosif ci suñu ruux mu yóbbu ñu ci yeneen niveau yu extraordinaire laa ñu ngi jàngaat ne fi ñu xam yonent bi nii yemu fa am na leneen lu ci topp muy Ahmad ibnu Muhammad at-Tijani Chérif radiyallahu taala anhu moom mooy ki nga xamante ni mooy borom nubuwatul axzar sang bu tedd bi jàngal ñu ñuy xuus rek di continuer mu ñuy nandal ci leer yi ñuy gën di avancer ci wàllu ruuxaani yu di gën a am élévation spirituelle donc finalement mu nekk rek suñu activité de la journée ndax li ñu doon wut dafa mel ni ñu ngi koy am waaye ñuy xuus ci biir jàngaleem yooyu mu ñuy xamal ne Ahmad moomu mooy borom ñaari martaba yi nga xam ne yàlla mosu ko jox kenn ci kaw suuf ku dul moom kenn moom mooy tëbb yonent yi mooy tëbb nitu yàlla yi moom mooy tëbb képp ku nga xam ne mbindeef la lépp luy leer bu jugee ci yàlla jaar ci Seydi Ahmad moom Ahmad moom mooy récipiendaire bi moom mooy réceptacle bi képp ku nga xamante ne mos ngar ci lumière lu mu mën a doon rek moom Ahmad moom moo la ko mosal ku mu neex ak ku mu naqare ku bëgg ku bañ noonu la ko yàlla tëral te loolu ku ñu ko sol mooy ku tedd ki ku baax ki di ki nga xamante ne moo ñu ommat ci boppam ommat ñu ci xadaraam waaye ñuy jàng ak moom continuer ci éducation spirituelle boobu ñuy yëg ne Ahmad moomu moom mooy imaamul awliyaa yi ñuy continuer ci jàng boobu suñu rox di tëbb ñuy yëg lu doy waar mu defal ñu teraanga bu rëy ñun jigéen ñi te kuy jigéen ci xadaraam mun nga ko sédde di nga ñëw ci xadaraam nga fekk jigéen yoo xam ne ñu ngi nekk ci martaba boo xam ne dañuy zikr di gis di zikr di sédde muy teraanga yu nga xam ne foogoon nañ ne jigéen mënatu ci am accès ci àdduna mu yëkkati jigéen ñi ci martaba bu kawe àdduna bi yëpp mbooloo boo fa dem mënoo ci dem benn mbooloo bu ngay fekk jigéen di yor ismullah azam di ko zikr te boo ñëwee ci xadaraam bi fi nga koy fekk jigéen yi yor ismullah azam di ko zikr muy tëbb seen leer yi ñuy dund zikr mu nekk seen credo ndax loolu yàlla moo ko wax ci alquran mu ne fa wazkurullaha kasiran la'allakum tuflihun mu dundal ñu ci zikr boobu ñuy naan ci leer yi waxuma la sax di génte xay bi nii wala di ko jeneer waaye dañuy dem dëkk xay bi di saafonte ak nit yu baax yi di saafonte ak yonent yi jigéen ñi am ko ci xadaraam bu ñëwee nga fekk ko fi muy martaba yu kawe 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 ñu dem ba nga xam ne sax kurus moo leen gënal wurus ndax tamit sax ku am wurusul xaqaayiqi looy doyee wurus nga mu ñamal ñu loolu ñuy dund ak moom ci leer mu ñuy guidé mu dem ba nga xam ne sax ala bi zikrillahi tatma'innul qulub li àdduna di yëngu yëpp li problème yi du bari yëpp li lëndëm di muur àdduna yëpp soo demee fekk leen ñu nekk ci dal ñu yor seen kurus di zikr seen ruux di tàkk seen xol yi di fees dell ak lumière waaye ñu ànd ak dal boo xamante ne c'est inimaginable te loolu kan mënu ko defal benn jëmm la bu nga xamante ne yàgg nañu dégg xalifa yàlla yàgg nañu dégg xalifa yonent bi yàgg nañu dégg xalifa Mawlaay Cheikhu Tijaani waaye fii Nuuril Axzam moo suñ ko dégg kooku mooy xalifa bi fii Nuuril Axzam
moo tax nag muy wax lu kenn mësul dégg ndax martaba bi mu yor kenn mënu koo am kenn amu ko kooku mooy Mawlaaya Seydi Mouhamed El Cheikh ibnu Cheikhul Tijani Chérif. loolu mu ma ñamal ci xadaraam loolu mu ma defal ci xadaraam moo tax man nag ma am ngor gu toll ni su ma ko munee at bu jot dinaa jënd biir ñëw su ma ko munee sax at bu jot bu ma munee ñëw 5 fois sax wala 10 fois sax dinaa ko def ci barkeem. waaw ñu koy sant di ko gërëm ci teraanga yu rëy yooyu mu ñu defal di ko ñaan rek mu saxal ñu ci xadaraam zahiran wa baatin ñun ak moom ba biir Éliyeen. Je te remercie. Donc, chers téléspectateurs, on est au terme vraiment de l'émission. Nous andons encore une fois avec Ben Mbok Talibé, Soxna Rama Pouye, mu jóge ba France ñëwoon fii itam si cité lumineuse Médina Cheikh pour fekkee si rek li nga xam ne ni mooy mawlud bi nga xam ñu ngi fii di koy préparer et di ko remercier mais di remercier itam mbokk yi nga xam yëpp ñu ngi doon suivre si Médina Cheikh TV nga xam ne ni mooy chaîne de confiance en cette fin des temps.